seetal. fajar jot na ci dëkk bi comme niñ koy defee saa yu ne ci kër Aïda ak Duudu nag yeewu na ba julli ba pare comme nim koy defee bés bu ne mu ngi waaja defal gétt fasam ci noonu nag génnee na ay ñaxam dem na ca teen ba rooti ndox rootal waa këram bu mu paree tamit daldi rootam fasam bii pour mu mun ko génne Duudu nag bi mu rootalee waa këram ba rootal fasam bii di ngëneel ci la ko génnee ci biti comme nim koy defee saa yu ne bi mu paree ci loolu nag ci la jubalee ci àll bi pour utal fasam bii ñax bu tooy bi ay waxtu jàllee nag ci la ñibbisee mu daldi fekk soxnam si di Aïda di fóot nijaay yaa ngi doog a ñibbisi nijaay sonn nga de sa fas bii moom yaa ngi koy toppatoo man kay su ma ko defee sama warugal la man kay boo bëggee sax ma fóotal la yow kay bëggal rek mala dañ koy toppatoo yow kay waxal rek boo bëggee rek ma defal la ma fóotal la te man mooy sama alal moom laay liggéey mooy daw dépense de waaw moom mënul wax mënul def dara bu xiifee bu maree duñu xam nga man nag mun naa wax mun naa def lépp su ma xiifee mun naa dem sama kër xarit lekk fa waaye moom kenn waru ko fàtte moom dañ ko war a toppatoo bu feebaree tamit gis nga doo xam du wax du def dara mala moom noonu la ko yàlla bindee mooy daw défense nag faa ñu koy toppatoo moom kay lépp li ma koy defal moom waaw su ma ko yokkul moom du ma ko wàññi kii sama bakkan bi laa ko teg mooy sama lépp jàppale déedéet kay nijaay yow kay li ma waroon jàppale yëpp jàppale nga ma ko yow nga fajar rootal nga ma lépp lu ma waroon defal nga ma ko yow kay yeggal ci biir ma ñëw tànk ndox raxasal la say tànk su ma paree dàmpal la ko naaj bi tàng na ci dëkk bi ci kër Moodu comme nim koy defee saa yu ne mu ngi tëdd di nelaw bi mu demee nag ba naaj bi tàng jër ci la yeewoo mu daldi jubali ci fasam bii di Malal bi nga xam ne ñaari fan a ngi nii lekkul naanu bi mu ñëwee Malal ci jógal xool ko mu naan mbàpp ne rek ci suuf man daal maa waaru rek ci Malal mi jógal léegi sama gar bi démb jënd naa gar lu mat 4 nga ne ko tiw tey bu soobee yàlla ndox sax duma la ko jox ci jógal laa wax Moodu yeewee Malal yeewin bu bon bii mu koy yeewee bés bu ne ci la ko daldi jëlee sëf ko sareetam teg ko ci yoon bi tàmbalee liggéey ak moom buy liggéey ak fasam bii nag fépp fu mu toll day nekk di ko dóor te tamit daf koy sëf ba mu fees bu tàmbalee liggéey tamit fasam bii nga xam ne day toog ay fan du lekk du naan ak coono ak lottu bi muy nekkeel daw bu sa du ko mën a def su ko defee moom da koy mere saa yu ne te day liggéey ak moom suba ba guddi jot du am benn yërmande ak moom xool ko muy yox yoxi nii Malal dawal yow dawal Malal ci kër Duudu ci tawin bu metti bii di taw comme nim koy defee saa yu ne dugal na fasam bii ci géttam may ko mu lekk may ko mu naan nekk di ko toppatoo te di ko raay ci kër Moodu ci tawin bu metti bii di taw mu ngi tëdd ci lalam sàngoo mbàjjom nekk di nelaw bàyyi fasam bii di Malal ci biti ak ngelaw gi
ak tooyaay bi ak seddaay bi comme nim koy defee saa yu ne. tey nag taw bi nu mu mettee Malal seddaay bi daal na ko jàpp bi mu yeewoo tamit nii la ko yeewe. Malal aci jógal xool ko mu naan mbàpp ne rek ci suuf. Malal aci jógal xool ko mu naan mbàpp ne rek ci suuf. Moodu nag ak xol bu bon bi mu yore fasam bii 2 fan yu ne dafay feebar ndax toppatoo bu bon bi mu koy toppatoo. tey nag def na lu ne waaye Malal munul sa jóg ci la meree nag mu daldi dem ci digg yoon bi toog di xool moroomam bii di Duudu lan la war a def. bi mu toogee fii nag 3 waxtu bu mu gis ne que moroomam bii di Duudu mu ngi liggéey bu baax te fasam bii mu ngi ànd ak cawarte ci la xolam bi daal di gënee bon ci la xalaatee lii. non déedéet lii moom mënuma ko muñaale non lii fa ma wut ci pexe. bi mu demee ba ngoon jot ci kër Duudu Moodu nag xam na ne que waxtu bi Duudu dafay nekk ci biir di noppalu te day indi fasam bii noppal ko pour mu lekk ak mu naan. bi mu ñëwee nag ba geesu gisul kenn ci la tekkee fas bi mu daal di koy bàyyi mu rëcc. Duudu musiba sa fas ba rëcc na léegi laa ko doon dàq dugg na ci àll ba jéem naa ko jàpp ba sonn xaw ma nu mu def ba rëcc. looy wax ni nga dema dafa rëcc ooy mbette sama xol bi nu mu seddee nii musu ko seddee ñaaw. dem leen yow sa fas boobu gaynde bi nee na ñëpp lekk leen bu lekkul sa fas boobu dina la lekk. baax na ci yow man sax lii dama ko yéex a xalaat. bi Moodu waxee lii Duudu nag ak tiitaange ci la jubalee ci àll bi nga xam ne ak benn gaynde bu soxor moo fa nekk moo tax kenn ñemewu fa dugg. moom nag bi mu ñëwee ba egg ci àll bi ci la séenee ka gaynde bi ndekete am na benn nit bu muy bëgg a lekk. ci la jëlee paakam mu daal di koy sànni gaynde bi. sëñ bi baal ma de di nga gis ni aw ma woon pexe xaw ma nu ma waroon def. gis nga gaynde bi te kaw la naroon jëm moo tax gis nga dañ ko ñage woon fii moo tax du xale du mag fii kenn du fi dugg. man sama fas moo rëcc moom laa doon wër nii. nga jéggal ma de boo gisee ma dugg fii sama fas moo rëcc waaw ma koy wër moo tax ma gàddu paaka bi ñëw fii waaye gis nga àll bi yëpp dañ koo ñage ndax gaynde gi kenn ñamewu ko. nga baal ma de waaw boo gisee paaka bi sax dama newoon bu fekkee gaynde bi songu na ma xeex ak moom ndeke far yàlla gaynde bi sa kaw la waroon ñëw moo tax. Vous m'avez dit vous appelez comment encore Doudou man Doudou tey ñi ma kontaanee musuma ko kontaanee et c'est du jamais vu. yow kay yàlla rek moo la indi parce que dama amoon tournée sama chauffeur bi laa waroon àndal waaw tey dafa yeew mu feebar xam nga man moom mooy indi man damay nekk ci yoon bi di liggéey ci sama ordinateur. waaw man duma xool yoon bi sax damay sëgg ci ordinateur bi rek ndekete dugg nañ ci àll bi te àll bi ndekete baaxul te gis nga ba ma génnee noonu sama oto bi aw moon réseau dama ne xaaral ma gaare jéem a xool nan laay def ba mën a am réseau. waaw parce que man dama bëggoon woo chauffeur bi pour ma indiquer ko fu ma nekk jox ko sama position. yow moom yàlla moo la indi waaw yàlla moo la indi. waaye bu soobee yàlla dinaa la fay sa xol dégg naa yow fas nga yor di ko dawal fas bi nga yor noonu dinaa la ci may fukki fas
yu mel noonu naa la may kër aussi te gis nga man chef de société la waaw dama bëgg nga ñëw Dakar nga xool ci société bi place boo bëgg ma jox la ko fa te nga xam aussi di nga fa am salaire boo xam ne lu mu tuuti tuuti dina nekk million et jërëjëfete Doudou parce que li nga ma defal ni duma ko mës a fàtte yàlla rek moo la mën a fay jërëjëf waay Doudou te dëkk bi aussi maa ngi dégg ñëpp seede bu rafet lañ la seedeel lu baax rek lañ la xamal gis nga moo tax baax rek moo am solo mais dès demain man bala maa dem li nga bëgg lii dinaa la ko defaral. bi bés bi jàllee nag Duudu ci la tàmbalee dund bu neex mu dund ba dund ak ay sëtam lépp lu ko ku góor kii dig daal di ko koy jox. Moodu nag bés boobu bi mu daanoo ci la amee naqari xol mu jaaree fa feebar ba wuyu ji borooma. xale yi nag maa ngi leen di ñaan mala kenn du ko dóor kenn du ko mbugal kenn du ko mettital. salaamaaleykum mbokk yi man mi janoog yéen nag balaa ñu may defar toog nañu ay fan di ma xalaat ñu dessiné ma ba ci sama baaraam bii balaa ma koy yëkkati dañ ma koy defloo moo tax nag ñu ngi leen di ñaan vidéo yi ñuy def ci man ak samay moroom bu ko kenn jël di ko def ci benn réseau fekk amul autorisation. ñun nag ci waa autorité compétent yi wax nañ leen ko képp ku ñu gis nag mu koy def dinañ la dénoncer. ñun nag pour bégal leen rekk moo tax ñu jóg lépp loo leen soxla ci kaw ñu mën ko boo leen ñu ko waxee ci commentaire yi dinañ leen ko defal. ñu ngi leen di nag delluwaat di leen ñaanal une bonne et heureuse année 2025.